Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu Pastoor TV Pastoor TV lu ngeen dugg dafay baax Pastoor TV. ami internet yu Castor TV gannaaw bi ñu leen nuyoo di leen jaajëfal encore une fois ci taamu bi ngeen taamu seen chaîne bi nga xamante ne mooy Castor TV di la chaîne leader tey nag ñu ñëw seet si benn ndaanaan boo xamante ne kenn dootu ko présenté nekk fii nga xamante ne mooy écrit waalo di Andaw 2 xanaa ñu bàyyi ko rek mu nuyu mbër nuyu naa la. waaw asalaamaaleykum ginnaaw ba ñu sant yàlla ci lu suyante bi sant suñu ñaari waajur di sant waa Médina Gounass fu ñu dëkk fu ñu juddoo fu ñu yoroo fu ñu màggee di sant monde entier di sant waa Géejawaay di sant waa Massa Bees waa Sëñ Assane waa Baylaay waa Baxdaat waa Léona waa Kuyga waa Walidaan waa Gounass baa ñu kenn di sant nag sama papa sama yaay sama famille sama tante samay rak samay lépp ñoom Ama ñoom Salif ñoom sama mag Idi Yoro ñoom Sukay ñoom am Ali ñoom xammee baa ngi kenn ku lim juum di bëggee waale sama staff yi su mel ni ñoom soq de xam nga ñoom Seexu Abdou Xumbal xam nga ñoom Laminaar ñoom Xarañ ñoom Bolo ñoom Moor ñing sama xarit sama lépp sant soxnaam Ami yu ñuy ñëpp di bëggee ñëpp di la bëggee yow tamit ñu ngi lay ziar itam di la jox sa wàccuwaay. waaw ci loolu gannaaw bi nga nuyoo ndax mën nañu xam kan mooy Andaw 2. waaw Andaw numéro 2 benn boy la rek bu nekk Gounass juddoo Pikine yoroo Gounass màggee Gounass waaw Andaw numéro 2 mu ngi nii nag 1990 judduwul xale bu ndaw la mel ni mu war a mel sant yàlla nag julli si yonte bu baax a baax a baax voilà. ci loolu Andaw lan moo la dugal ci li nga xamante ne mooy làmb. waaw làmb lu ma si gën a dugal mooy Seydina Diagne ndeysaan Seydina Diagne moom laa tuddee woon sama bopp yàlla def xam nga ñuy dem ba ñaawul mu gën a rafet ba ma tuddee sama bopp Andaw tamit boobu temps yooyu maa ngi bëri mbapat di roñ mbapat rek di roñ mbapat di roñ mbapat di roñ mbapat ba gars yi na ma tuddee ma benn drapeau boo xam ne Andaw la ma daan ko indi ko drapeau bi gars yi na ma tuddee sama bopp Andaw affaire yooyu bañoon naa sax mais xam nga rek gars yi topp ma Andaw ba ak Andaw bi law. ñaata combat nga jot a am arène. waaw arène maa ngi si 5 combats 4 victoires benn défaite. mais lan moo tax ko say combat jafe lan moo waral loolu. waaw sama combat lu tax mu jafe mooy amuñu tey dañoo nekk ay ndaw yoo xam ne nii tey bëri lañ bëgguñu leen lu dul bëri mais tey laamu ji dafa dem ba changé am na promoteur yoo xam ne barki Seydina Mouhamed lan la lay wax pour nga joxe xaalis pour jënd bloc pour nga mën a bëri man am naa ko mais daf ma ko jaralu ma ko soo ma mënul tëggal te yàlla tax ma ñëw jëndal la ay bloc loolu garaawul mais ay da ngay joxe xaalis pour jënd bloc mooy lan man sama gëj a bëri yëpp loolu la de li ñu naan da ngay jënd xaalis dem jënd ay bloc am naa ko man su ma waxul kenn kii mu jëndal man am naa ni ma ko jëndee mais dama ko deful da nga may tëggal soo ma tëggalee nga xam lépp dëgg la ma indi la public jëndal la ay billets loolu garaaw. mais da ngay combat yaa ngi ko bëree kan. maa ngi ko bëree Medina Baye. yaa kan. grand combat la mu daan ma ko mu métti ma torop métti na ma torop nag métti na ma torop billaahi wallaahi boobu léegi nag xam nga dëgg neexul mais maa ngi samay entraînement comme grand combat li muy pré combat comme ñuy pré combat ni ñuy pré combat laay pré combat contact laa jógee nii maa ngi pré combat di contact comme kii pré combat te ñu may wax ay combat muy yàqu ñu may ay combat muy yàqu. ñu ngi wax sa digganteeg ki nga xamante ne du ma sax tudd turam xëy na yow di nga ci yàgg. voilà donc combat boobu lan moo ko tardé. non combat boobu dara tardé wu ko moo jaxate dafa toogoon ci télé yi. mais gars yi dañu ko ragal a jël kenn nangul jël avance am moo jaxate numéro ñu naan ko Ronaldo bu Tëngéej man Andaw maa pare pour affronter ko man pare naa pour affronter ko wax naa wax ci site yëpp pour ñu xam ne ragaluma lu may def moo jaxate toll noonu lu mu war a toll ni ma war a toll naa ko si moom ëpp ma sutuma sa barki Seydina Mohamed su taxawee nga xam ne ëpp ma sutuma billahi wal kitaabi sa ñi ma nekkal ak ñi ma xam nañ combat bu taxawee billahi mun nañ gëmm may bëre combat bi sa billahi damay am lu ma bëgg. léegi bu dul moom nag. bu dul moom combat yi fi nekk bëri na. combat yi teg Liss Ndiago. non Liss Ndiago du ma jël. parce que yonent bi suñ ko xooxoon du ma jël. billahi illa damaa mën a daan. du ma jël combat soog laa bëgg. combat soog ay moo jaxate bi ma la wax combat soog la dara dàq ko. combat boobu barki Seydina ma xam gëm naa ne su ma jël avance ñu bëri du gëm naa ne duñ ko nangu mais man maa koy jël man ku teew sa bàmmel combat boobu su ma indil avance bi billahi wallahi ñu bëri duñ ko nangu sa mais ma dama koy jël fat force man xam naa li may wax mais moo jaxate barki Seydina Mohamed laa lay giñal comme da ngaa toog si télé yi nga ne kenn ñemewul la jël moo jaxate man Andaw maa la ñeme jël. da nga jox combat da ngaa sonn man càmm wala maa ko wax billahi mooy contact bu def bëccëg
moo jaxate rek laa ñeme ma xoolal ragal naa ñëpp moo jaxate laa soxla pour xam ma ne ragaluñu ko comme dafa toog télé yi ne gars yi ko ragal kenn ragalu ko man bu ma jox kenn nan ma jox moo jaxate barki leeru alxuraan pour mu xam ne ragaluñu ko ñun. luñ la fay pare nga football rek moo jaxate ku la wax loolu xam nga kon man promoteur moo war a fay xaar foofu am problème sama ko ma Washington ñu ngi ko doon dox mais xam nga journaliste yi sax dañuy naan Washington maa ko mën Washington ñu ngi def sama ko am maag moom Jamaïcain bëgg na sama ko am maag Washington bëgg na sama ko am maag moo jaxate sëñ ñu ngi koy waaj bu baax a baax bu ci pare nan suñu mënul am yooyu nag bu ñëw ñu ngi pare ñu ngi suñu contact ñoom caata gi ni am ay combat gars yi bëri am nañ combat ñoom mbéy ci numéro 2 ñoom Sall Ngari ñoom ñaa bu ndaw xam nga ñoom Macha ñoom Papa Boy Jële ñëpp am nañ combat xam nga ñoom duwul météo ñëpp a ngi fi gars yëpp a ngi fi partout ñoom Joni bu xam nga mbër yëpp ikir waalo di ñaan yàlla ñeneen ñi am combat yàlla may leen ndam ku mel ne man ñu am combat yàlla may ñu ndam mais ñeneen ñi ñëpp yàlla na leen yàlla defal ndam samedi bii di ñoom mbéy ci numéro yi bëre di ko ñaanal ndam. waaw ci loolu ndax mën nañu xam lan mooy li nga xamante ne mooy secret écurie Waalo dañu gis ne mbër yëpp ànd nekk benn loolu lan moo ko waral. waaw écurie Waalo dafa yàgg sa écurie Waalo dafa nekk suñu buntu koñ ñun dañuy génn suñu kër jéggatale dugg écurie Waalo kon loolu yombul si mbër yi ko am parce que écurie Waalo ñun dañoo tegtee ba ñu toll li ñu war a toll mel li ñu war a mel di sant yàlla respecté suñuy mag ñi nag jox suñuy cër suñu mag ñi bu baax ku mel ne Alioune Seye 2 Lac de Guiers 2 xam nga roon suñu kët ñoom Abdou Diouf xam nga ñun waa écurie Waalo ñun booy yi kenn amul problème ñëpp macha allah ñëpp benn lan billahi wal kitaabi barki yonent bi booy yu ndaw yi soog a ñëw sax ñun ñëpp dañoo nekkoonoo benn billahi li may wax du ay caaxaan ñun amuñu benn problème géejewaay même chose mais xëy na nag xam nga danoo war a doon benn rek ñu bañ a këñax ñii di nii jaru ko nañ doon benn rek lii du dara lii day jeex du dara nañ doon benn billahi man loolu rek laay ñaan man àndaw nañ doon benn ñun waa géejewaay ñun ñëpp yàlla may ñu lu yàlla defal ñu lu ñu bëgg Balla Gaye dégg ni mi ngi pare combat Sa Thiès mi ngi pare combat booy gars yi suñu gars yi fi waa écurie Waalo ñoom Macha ñoom ñoom ñaa bu ndaw ñoom caat xam nga ñoom mbayti ñëpp a ngi pare combat ñoom Papa Boy Djiné. ci loolu naka nga gisee li nga xamante ne mooy face à face ki nga xamante ne mooy Balla Gaye ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang ni mu ërtalee Balla Gaye ñeme ko loolu lan nga ci gis. lan Boy Niang benn dog-dog rek laay wax si loolu nii la fi defoon Lac de Guiers 2 ñu dem ba Kaolack di signature nii la ko defoon ñu ñëw ba 2S muy la ko defoon fan la mujj Boy Niang ni muy bëree dafa yomb ay di xeexee arrêt de gauche di mépp arrêt de gauche soo renforcé mu jiw ak yow su la xawee sàcc tool tuuti mu bëre ak yow daan la loolu lay bëree loolu kon ñëpp a xool kon mu ngi nax boppam nag lii mu def nii yaakaar na ndam la li mu def nii keroog signature ba Balla Gaye taxaw di ko seetal lii du ndam de sa billaay jour la am ne mi nga xam lépp dëgg la. mais tekku Balla Gaye bi loolu du dara loolu moom sax waxoon na ko du wax moom waxoon na ko sax du wax mais nag gars yi comprendre nañu mais les jours yi la ñuy xam Boy Niang ñi la fi defoon Tapha Tine fa la mujj ëttal Tapha Tine di dof nekk fi nii lan la mujj lan la fi def nan di daanu la def. mais Boy Niang bi ñu gis bi ak bu Tapha Tine bi bokkul de bi Balla Boy Gaye Niang li mu liggéey ñëpp xam na ko dafa liggéey volume pour wane day ñëw signature ba liggéey volume pour xam ne suñu day toll ak Balla Gaye loolu la dem liggéey volume ñëw pour toll ak Balla Gaye noonu mais na bàyyi ba laa mujj lii du dara Reug Reug tamit damay wax benn affaire ci moom billahi wallahi wal kitaabi Sa Thiès lu mu wax li ko doom wax dëgg la de lu ko saay wax dëgg la de Reug Reug li muy bëri ñëpp a ko xam ay moom moom Boy Niang ñoo xamante bëri dañuy cokkaas soo renforcé mam mu ñu juwóog yow suñu la songee naan da la imposé jàll doon loolu daa pour doon Sa Thiès yow gisoo ni combat boobu du combat risque ci ki nga xamante ne mooy Sa Thiès musul nekk risque sa Sa Thiès lu mu la wax noonu moo nekk sa ñun ñi xam nañ moo ne sa barki sëñ Ba at bi si ne far Reug Reug mu xam lépp dëgg la billahi wal kitaabi Sa yow ñëpp gis ngeen keroog Sa Thiès toog sama toog Reug Reug ñëw dox ñëw naa da koy tëg dënd Sa Thiès daa jug rek mu dem nii rek Reug Reug koy arrière ñëpp gis nañ loolu Reug Reug su jàppul ngeen mu du bëre te su jàppee ngeen barki sëñ Bamba Sa Thiès dina bëre si koom. jaajëf Andaw lii la ñu indi woon tey ci fi nga xamante ne mooy Castor TV lan ngay tàggatoo ak waa Castor TV ak waa monde entier. waaw waa Castor TV ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen jox seen wàccuwaay di leen bëggee bu baax di santaat yàlla di julli si yonent bi di leen wax man Andaw man awma lu may daw awma lu may ragal ci sama morom man góor yàlla laa ko góor laay musa doon du ma musa doon jigéen góor laay doon kon awma lu may daw sama morom ñun dañoo bëree mbapat képp ku xam Andaw rek te ñii toog xam na ne bëri na mbapat ba bàyyi bëri mbapat kenn mësu ko daan su ma leen limaloon fii ñu ma bëri mbapat barki sëñ Bamba da nga naan ma du dëgg si ñoo xam ne ñu ngi bëri arène di toj su ma ko limee da nga naan du dëgg kon su ma defee loolu sant yàlla am na ñoo xam amuñu ko sama am naa loolu ñëw dugg si arène même chose am si benn defet kon loolu sant la kon dañuy ñaanaat xam nga yàlla gi ñu suturaal defal ñu jàmm àdduna ak jàmm alaxira di ñaanal suñu waajur yàlla guddal seen fan dëgëral seen cër bu baax a baax ba bépp waajur di ñaanal sama papa Baye Modou ñaa ngi koy ñaanal bu baax gudd fan sama papa sama lépp
di ñaanal borom tawfeex di ko ñaanal gudd fan wér gu yaram ak waa këram fépp Fekh TV yëpp ñoom Lamina Bolo xarañ Nicolas Lami Socé Mbagnick Pape Diola Bas bàyyi ñu kenn nag ñoom Nafi ñoom Aji bàyyi ñu kenn di sant sama staff yi tamit ñoom Sokku xam nga ñoom taay ñoom Sall Ngaar yi xam nga saa njaxaay di ko ñaanal ndam di ko sama seex la sama lépp la sama xarit sama lépp di ñaanal sama xarit sama lépp sama jigéen sama lépp ñu naan ko Fari Sarr maa ngi koy ziar bu baax di ko bëggee waat di bëggee waat ñëpp di bëggee waa écurie Walo Baye ñaan naa ñëpp yàlla na ñëpp am jàmm ci barke sëñ Babacar Si. Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu Pastoor TV lu ngeen dugg dafay baax Pastoor TV